alhamdulilah rabbil alamin di sàkku lañ daan sàkku rek ndax lii dugg leen ci dëkk bii ndax jóge na fi dem ci Serigne Touba jóge na fi dem ci borom daaru jóge na fi dem ci njabootu borom daaru mu continuer itam di dem ci njabootu borom daaru kon bu nu yàlla defalee tawfeex ñu fekke ko loolu sant yàlla ci loolu la ndax ngërëm yi moom yàgg naa dotti ko ci Serigne Touba di ñëw diwaan baag si ci Serigne Cheikh Sylla diwaan ak rakkam yi fi nekkaloon yëpp baag si ci Serigne Mamadou Kara yi loolu ni ko Serigne Bassirou Anta Niang mi wax yàlla mu jàpp doon tewee nangu naa ci làmmiñu Serigne Abdoul Koudous ñu toggee ko te Bambey maa ko yóbbu woon muy ñaari oto Serigne bi wax ne fii muur agsi moo fi mas agsi waaye bàyyi fii la daan yàpp loola day yokk ak bu jot kon bu ngeen demee ñëwaat itam ki fi nekkal yëkkatiwaat kàddu yooyu kon ab seede lañ ci te booba sayt naa idal bi ma alim na kon nag sant nañ yàlla bu baax a baax booba léegi ñu ko ànd ak yéen tëb si yéen di ko ànd ak yéen di ko ñaanal mu yàgg loolu te wér ndax moom day sunu sàgg ndax lii ñun yëpp la war ndax kër Serigne ma paati ci kër borom daaw lii rek lañ koy seen lii la ñu fay xaar waaye moom dañ mu jëw ko suñu kon nag sant nañ te sant leen itam ak suñu rakk yi nga xam ne ànd nañu moom ak boobu taalibe yëpp di ñaan ci yàlla yàlla sant borom subhanahu wa taala defal leen aw yi defal leen ay ngërëm takkal leen ay médaille ndax guddi gi di boo xamante ne bii nit raw na ci moromam ci jëfal njukkal Serigne Touba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam te walaw bi xadrin dirhami la doonte da ngaa foog su dërëm def ko ci guddi gi maanaam mën naa doon texe adduna ak àlla kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ànd ci liggéey noonu ko boole waxe nañ koy waajal di ko gën a fonk ndax gàmmukat yàgg na ci la ndax sëriñ maam Juga ma nga xam ne moo cosaan ay xaadir lañ yor dañ daan gàmm ci la ba ñi nga xamante ni bii ni la ñëwee ci maam Masaya ba niñ demee ci Serigne Touba mu boole borom sëñ ma farte ak borom daaw mu ne lu mu tàmbali woon ci lu baax daf koy yokk waaye du ko wàññi lan daan def ci Serigne Touba dara du ci wàññee mu boole ko ak la muy def ci ceeb ñaari añ yooyu nag lu ne mën na ko te Serigne Touba dana ko fay borom daaru fay te ñoom day ñu bor dañoo am fay kon nag loolu ñu ngi sant yàlla bu baax a baax cant bi itam jibal nañ ko ci ëttam Mame Massila Ndaak bi ñu jógee ndax bàyyi laaj ma nga xam ne moo ko nekk di bàyyi Mouhamadou Mamour toogal fa suñu Massila Ndaak bi nu ko xamalee ni ñu daan doxee ci gàmm gi ak Serigne Mamadou Kara daf ko daan dundal ci njaareem suñ masaa jógee fii itam dañu dem siyaare Serigne Mamadou bi waaye daf koo toxal dellu dëkk maamam di ko dundal ca dëkk Serigne Mapaate ñun itam ñu fekk ko foofu kon bu ñu yendoo fii ba ngoon dañuy def nañu daan def siyaare Serigne Mamadou Habib ñëw ànd ak moom gàmm gi fanaan ba sët loolu itam moo am ci mbég te wax ne loolu day sët yëpp dañ ko waroon def dañ fa ngi leen fa wut ay kër di ko dugal kon làmbutuwul loolu ci ndigal la ndax bàyyam bii fi ne di Serigne Cheikh Fatou Sylla Diagne foofu lépp teg ko ci loxoom loolu yi la santaane loolu la woote bàyyam bee nekk ca ci la ca njalam toogal fa Mame Massila Ndaak moom itam loolu la woote loolu itam la soññee kon alhamdulilah rabbil alamin ñoom bi nu fa teewee teewal leen ko bi ñu jógee foofu te ñëw fi ànd ngeen liggéey fekk ngeen di yëpp liggéey bi sëriñ bi woo ma ne nanu ànd nga xool ko loolu yéene ju ma yéene la ak nawloo ak itam bëgg ju ma bëgg ak yéene ju ma yéene kon nag loolu man cant la ci man ak mbooleem ñi ma àndal maanaam ñëw fekkee jataay bi ànd ak moom itam ndax saama nga ne lay jógee Touba soxna Asana yi ni jógee Njalaw ak bay la Sylla moom itam ñu ànd ñëw teewe lépp kon Sylla yàlla nañ ko yàgg ñun day sant nañ la ndax lii sunu sag la su ndam lu diwaan gépp la waaw sëñ Mourtala Sylla bay daal di sunu rakk moom itam ak ñu jaay sunu jarbaat sëñ Moustapha Diop moom foofu fi nga nekk rek fi mën nga fi nekkal kon nag yàlla na nga dajee ngërëmal borom diwaan Serigne Khadim jëwriñ Cheikh Moustapha Fall ak Serigne Bolle ñun ñëpp ay jëwriñ yoo xamante ni di wax dëgg yàlla liggéey bi ñoo fa ak si njab si kar si neex na lool waaw kon daal loolu rek mooy li nga xam ne moom dañ ko doon dolli
ci kàddu yi sëñ Xaadim ak sëñ Modou Konté sëñ Kara Gam moom mi wane maanaam diwaan yàlla na nga dem ba am sa seeni bopp ndax soo ko amee rek gaatal liggéeyam sëriñ ma paate bi te loo ci fas nag mën nga ko am alhamdulilah ndax ki ngay liggéeyal am nag pay am na ngërëm alhamdulilah am na sañ-sañ ñett yooyu yëpp lu ci nekk am na ay waaw sa xarit yi lay jàppale loolu lépp na lu ci nekk am na loo xam ne boo xoolee gis boo lambee day maanaam moom sëñ ma paate moom dañoo war a toll ci wane kan mooy sëñ ma paate ndax ak wane sëñ ma paate ci noonu mooy sunu yokk mooy sunu defar sëñ ma paate li muy liggéey am na ko ba pare bàyyi na ko nun noo ko war a ñëw jariñoo jariñoo nag mooy jàllale message bi ak njàmbaaram ak fitam wilaayam akub taalibeem akub dëggoom bëggoon ay mbokkam te daal dimbali jullit yi diwaan gi biñ ko saccee daf ne ren ba déwén bu kenn liggéey ndax gor daa mel da leen a yor ren ba déwén di leen dundal añ ak reer kon kooku yaatal na kon nag ñun itam kooku rek la noonu macha allah jërëjëf jërëjëf